di artiste sénégalais nekk Italie dëkk bu ñuy wax Catania. maa ngi commencé def suma carrière musicale fii en Italie depuis 2015 laa ko commencé def liggéey naa ak ay maison fii liggéey naa ak maison bu mel ni Yoruba ñoom ay américain lañ quoi yu nekk Amérique, comprendre nga label bi du moins ñoom ay nigérien lañ mais ñi ngi am label Amérique. liggéey naa ak ñoom depuis 2015 laa job ak ñoom ñu def defaat album 2017 xam nga damay tënk rek pour gars yi kii quoi. 2017 aussi def nañ remix album bi xam nga def naa fii aussi ak ay duo ak ay artistes siciliens xam nga pas mal de trucs. def naa duo ak suma papa Mbisaan Ngom mooy suma papa di artiste boo xamante ni ñëpp xam nañ ko Sénégal, di artiste di def musique traditionnelle Sénégal xam nga Mbisaan Ngom. Ndey Ngom Bambilor mooy suma maam. Bon kon mën naa wax ne ci deret bi la quoi xam nga musique nag dañ ko bëgg xam nga dañ ko bëgg di ko def. bon participer nañ aussi fii ay festival quoi. participer nañ fii ay festival def nañ aussi ay concours yoo xamante ni ci télé yi fii nii bu ci mel ni Rési Talento 2018 du moins ñoo ko gagné jël nañ ko xam nga. participer nañ ren aussi X Factor 2023 bi participer nañ ci aussi xam nga. waaw bien vrai que ne gagné wuñ ko mais am nañ ci expérience bu mag quoi parce que mën naa wax ne casting bi rek dafa metti woon parce que plus de 15 000 personnes ñu ciy sélectionné ba jël ci 100 personnes nga bokk ci xam nga. ça c'est quelque chose quoi. te ñu éliminé ak loo xamante ni ñun xamuñu ko woon quoi xam nga. dañu dem di way ak public bi te waruñu def loolu noonu ñu éliminé ñu ci loolu xam nga. waaw manque d'expérience quoi. bon ñuy kontaan nag quoi. ñu kontaan trop ci participer bu ñu participer ci festival yooyu noonu parce que yooyu ay ouverture la quoi. te ubbil nañu ay ouverture yu mag xam nga. ubbil nañu ay ouverture yu mag quoi. di ñaan yàlla nag Sénégal jàmm yàgg fii xam nga. di ñaanal ñëpp di wax ne aussi am na yoo xam ne ni il faut que ñu wax ko quoi. parce que morceau bi sax mën naa wax ne maa ngi koy waaj a génnee du yàgg dara incha allah bu ci yàlla àndee dina génn léegi benn morceau bu ñu def ci immigration clandestin yi quoi. ci gaal yi comprendre nga. sama gars yi dara bu mu leen jaral ngeen di dugg gaal. gis nga gaal gi loolu xaru la rek gars yi xam nga. xaaral ba dem jot nga dem. dugg gaal dara jaru ko parce que Europe bi mën nga fi ñëw sax yow nga am déception quoi. parce que li lay jaral yow ba nga ne da ngay dem di dugg ay gaal lu mot ay 300 personnes non sooy man digaluma ko kenn quoi. frère sœur ak ku mu mënti doon non bu mu leen ko jaral waaye sama gars yi. waaw maa ngi ñaan yàlla nag Sénégal jàmm yàgg fii xam nga. ñu bokk ndey ñu bokk baay xam ne ñun ñoo mën a liggéey réew mi mu jëm kanam. élection yi ñu jëm tamit di si ñaan yàlla jàmm rek xam nga. jàmm rek xam ne jàmm ci la lépp xaj waay gars yi xam nga. àdduna amul solo nañ bokk ndey ñu bokk baay. big up.